lu war a dem ci suñuy xel la mooy li nga xam ne kiñ doon màggal moom ba ko suñ borom xoolee lam ko taggee mooy li nekk ci moom te loola mooy jikko yi mu mel ni ko bu dee suta jéggi weer wi te kenn waxtaani wu ci ay jikko nag dafa doon loo xam ne lu am solo la ci lislaam dafa doon loo xam ne itam lu rëy la ndax mooy am jikko yu rafet mooy tekki ne kii doomu aadama ju mat la jikko yu manqué nag bu baree ci yow mooy tekki ne doomu aadama ji am na lu des ci moom kon liy matal doomu aadama lii tax ñu wax ne kii doomu aadama ju mat la wala doomu aadama joo xam ne tege na fi mu war a tege la mooy ki nga xam ni fexe na ba ay jikkoom mel ni mu war a mel loolu nag moo tax ba bi nga xamee ne suñ borom xool na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jikko yi nga xam ne moom la bëgg mu nekk ci doomu aadama nekk na ci moom looloo tax ba mu koy taggewu ko lu dul jikko yi nga xam ne moo nekk ci moom kon mu mel ni lii tax doomu aadama mat doomu aadama lii tax doomu aadama ñu mën koo tudde ne kii kat doomu aadama la wala mi ngi tegu ci fi mu war a tegee faw ay jikko yu rafet da koy làmboo mu mel ni nag ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ci ne ngëm yàlla ci doomu aadama li muy tekki day mel ni ak ruu la bu ko defee nag jaamu yàlla yi muy def mooy jëmm ji boo amee jëmm nag am ruu war nga am mbubb moo ko solo ndax mu mën a rafet ba mën a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom lay war a jàkkaarloog mu mel ni mbubb mi nga xam ne nag moom la doomu aadama di sol mu doon mbubb mu rafet te mu war a fexe ba benn taq-taq du ci am loola mooy jikko yu rafet mooy mbubb mi nga xam ne moom la doomu aadama war a waaje ngir mën a ku ko gis xam ne kii kat maanaam mat na li nga xam ne moom la suñ borom bëggoon ci moom wala tegu na ci yoon wi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ci moom kon mu mel ni jikko doon lu rëy rëy ci lislaam lu mat a bàyyi xel li nu koy wot nag moo di ne jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci jaamu yàlla yi suñ borom digle te bokk na ci julli ndax moom mooy benn jaamu yàlla gi nga xam ne suñ borom bi mu koy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónniwul jibril mu ñëw jox ko waaye da ko wool boppam ba mu ko woowee ba mu ñëw itam ba mu nuy leeral lam defanteeg moom nangu wuute tudd baat bi nga xam ne mooy bi nga xam ne moom la ko jox waaye dafa wax rek ne fa awha ila abdihi ma awha kon mu mel ni kon loolu lu rëy la ci moom lu mu bëgg ñu bàyyi xel la waaye julli moomee li muy rëy li muy kawe ak fi ni mu amee daraja ci lislaam lépp suñ borom ba mu nuy wax li muy def ci doomu aadama mooy julli boo ko dee def te jaare ko ni nga ko war a jaare day àgg ci yow foo xam ne dara lu ñaaw wala dara loo xam ne lu juunu la sam xel dootu ci mën a jëm say jëf itam dootu ci mën a jëm kon te xam nañ ne lu juunoo ak lu ñaaw mooy du jóge fenn lu ci ay jikko kon mu mel ni kon won nañu ne li julli rëy rëy yëpp li mu bëgg mu def ko ci doomu aadama ji mooy mu doon koo xam ne lu juunu dootu ko nangoo jege lu ñaaw itam dootu ko nangoo jege te loolu mooy tekki jikko kon loolu mooy tekki ne kon jikko lu am solo la ba muy dam koy taggaat itam xamal na ko ne ko yow de boo dekkoon koo xam ne ku xatu xol nga wala koo xam ne ku naqaree jaxasoon nga kon nit ñi niñ la jàppee ak nit ñi ñëwee ci yow duñ ko ñëwee ci yow te loolu itam kon mu mel ni li nga xam ne mooy tax nit mën a am nit lii tax nit mën a jariñ ci nit loola mooy jikko yu rafet kon jikko kon lu am solo la li tax li ñuy won ne nag jikko lu am solo la moo di ne ak itte juróoy yi nga xam ne moom la ko lislaam jox moo di ne jikko mooy li nga xam ne moo war a dox diggante doomu aadama yi ak doomu aadama yi li ci des muy jaamu yàlla gi mooy li war a dox sa diggante ak sa borom mu mel ni li jaamu yàlla di rëy jikko itam lu am solo la lu mat a bàyyi xel loo doon ab jaamakatu yàlla itam war ngaa bàyyi xel na itam sa digganteeg doomu aadama yi war nga koo jéem a rafetal te rafetal sa digganteeg doomu aadama yi mënut a am ci lu dul jikko yu rafet kon loolu li tax lislaam def ko nag mooy dafa teral doomu aadama dafa am foo xam ne fu la ko teg ba tax bëgg na képp ku jàkkaarloog doomu aadama wala ngay jëflanteeg moom nga jëflanteeg moom ci jëflanti nu rafet loolu nag li ñu koy gën a wonaat ba tey mooy suñ borom ba mu nu bindee kenn koo xam ne bind na ko mu mat sëkk nga xam ne amul dara lu ma aajowoo kenn amul loolu ci doomu aadama yi sa moroomam doomu aadama nag nga war a mën a dem mottali la nga xam ne moo matadi ji ceew te loolu mënoo ko amee ci moom lu dul ngeen jaar ci kaw ay jëflante yu rafet ak jikko yu rafet loolu mooy tax la nga manqué mu mën la koo defal yow itam moom itam la manqué nga mën ko defal ci jikko rek ngeen ko mën a amee kon loolu moo tax suñ borom bàyyi xel jikko doyal ko ba àggale ko fi mu ko àggale kon mu mel ni suñ nekkee ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war naa bokk ci li ñuy bàyyi xel te di ko fas yéene cee dellu te moo doon loo xam ne itam mooy tax dundub àdduma neex ñàkk koo def itam mooy naqare dundub àdduma
dundug àdduna def ko itam mooy tax dundug àdduna tege fi mu war a tege ñàkk koo def itam mooy indi dundug àdduna du tege fi mu war a tege loolu nag li ñuy gën a won ne jikko lu am solo la moo di ne sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a laaj ne ndax xam ngeen kan mooy ki perte ñun ci suñ xam-xam li ñu xam ne ku perte mooy ku doon jaay dem ba amatoo marchandise xaalis sam nekkatu ci sa loxo ñu ne ko loolu mooy ku perte mu ne déedéet ki perte day ci sama xeet li tax mu ne sama xeet nag mooy aw xeetam da koo ñor lool ndax bi nga xamee ne jàng na li nga xam ne moom la suñ borom waxoon ci ne bi muy laaj Isaa ne ko ndax yaa waxoon ne say ñi ànd ak yow ndax yaa leen waxoon ne yow yàlla nga mu ne leen man de waxuma ko li ma fi nekk li ma nekk ak ñoom lépp mosuma leen a wax loolu ba ma fi jógee nag xamatuma li xew léegi nag ñu ngi noonu say jaam lañu bu la neexee nga mugal leen ci wax ji nga xam ne wax nañ ko te waruñ ko wax bu la neexee itam nga jéggal leen loolu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee dafa jooy wax ne samaw xeet ñaan suñ borom ba suñ borom ne ko du ma la defal mukk ci saw xeet lu la naqari kon loolu mooy tekki ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam wi ñor na ko lool ba tax mu wone ne ki perte nag ci aw xeetam mooy ki nga xam ne nekk na ci àdduna mi ngi julli ni mu war a jullee mi ngi woor ni mu war a woore mi ngi natt asaka ni mu war a natt asaka waaye nag jëflanteem ak doomu aadama yi moom defu ko ni mu ko war a defee mais léeg-léeg nga dégg mu wax ju ñaaw léeg-léeg mu jël alali jàmbur léeg-léeg mu xeex ak nit yooyu yëpp nag ak matadi lay tekki ndax suñ borom ba mu bindee doomu aadama te defal ko loo xam ne defalu ko keneen ci bindeef yi muy xel moomee nag dañoo war a di delloo suñ borom njukkal nan lañ koy delloo njukkal mooy waxtu wu nekk ñuy delluwaat ci suñu xel buñ delluwaat ci suñu xel nag danañ mën a delloo suñu borom njukkal loolu nag moo tax ba mu ne nag ki nga xam ne dafa jógee àdduna dem àllaaxira te ma nga doon julli na mu daa war a jullee mi ngi natt asaka ni mu war a natt asaka mi ngi daa woor ni mu war a woore waaye nag jëflanteem ak doomu aadama yi moom defu ko ni mu ko war a defee ma ngay wax ju ñaaw mi ngay jëf ju ñaaw kooku bu ëllëgee loolee nga xam ne moom la amoon ci lu baax ci julli yooyee mu doon def ak koor yooyee mu doon def ak natt asaka yooyee dañ koy jël faye ko ñi nga xam ne ñoom la doon jëflante bu ñaaw bu ko defee nag bu demee ba yiw yëpp jeex luñ koy def mooy jël ci ñooñee nga xam ne ñoom la doon jëflante bu ñaaw jël seen ñaawteef sotti ko ci kawam suñ ko sottee ci kawam nag nee na du mën a def lu du tàbbi sawara ndax xam nañ ne àjjana moom lu bon du fa dugg mukk àjjana lu bon du fa dugg kon nag ndegam deseetul lu bon fa sawara rek lay mën a dem yàlla na yàlla musal ba ñuy tege fi nga xam ne moom la ñu war a tege di bàyyi xel jikko yi xam ne jikko yi mooy li nga xam ne moo mën a tax sunu dund neex moo mën a tax itam sunu société jaar fi mu war a jaar ñàkk jaar foofee ak ñàkk sàmmonteeg moom lu ñu dal rek ñàkk jikko moo koy indi waaye suñ fas yéenee ne ci jikko yu suñ fas yéenee ba taxaw jikko yu rafet yi rek lu ñu yaakaar lu ne mën naa am yàlla nañu suñu borom dimbaleel boppam nag ba waxtu mu nekk ñuy xam ne jikko mooy li am solo te mat a bàyyi xel ndax suñu borom dafa teral doomu aadama te bëggul kenn ku ko doyadal kon kenn ku ne yaakaar naa la nga teral ñun suñu bopp ñun ñii rek suñu amee kenn koo xam ne dafa rëy ci ñun duñ bëgg lu dul kay jàkkaarloo moom mu def ci lu baax kon nag suñu borom bu teralee doomu aadama ba waxal ko boppam kon ku jàkkaarloog doomu aadama ku nekk itam waroo jëflante moom lu dul jëflante ni mu rafet te loolu mënoo koo defee ci lu dul jikko yu rafet yàlla nañu suñu borom sàmm yàlla nañu suñu borom taxaw yàlla nañu suñu borom aaral boppam yàlla nañu suñu borom dimbale ba jikko yu rafet yi jikko yu jaaw yi nga xam ne moo nekk ci ñun ba yóbbu nu ji fi nga xam ne moom la ñu yóbbu yool jikko yooyu yàlla na ko suñu borom sempi sànni ko fu ngeen xamut te dimbaleen nu boppam ba jikko yu rafet rek nekk ci ñun jikko yu baax rek nekk ci ñun ba li nga xam ne moom lañ yaakaar ci moom ñu mën koo jot allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin salatan tamxu biha kulla ma sadara minna mimma yuxaalifu ridaka min waqti wiladatina ila wafatina wa kaffir anna tabiatina wa duyunana wa kulla ma wajaba alayna laka aw li xalqika ijmalan wa tafsila wakfina bijaahihi fi'la kulli ma la tuhibbuhu wa la tarda hatta nalqaaka radiya mardiya amin ya rabbal alamin اللهم بأقوة الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا
wa min kulli usrin yusra wa min kulli fahishatin sitran wa ghufrana wa ala kulli khairin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.